assalamualaikum warahmatullah ñu ngi nuyu di leen ziar di leen bëgg bu baax baax di leen wax ne rek seen chaîne YouTube élevage sans frontières ñoo ñëw fii tey ci bergerie Baye Touti Niass ñëw fii fekk fi grand éleveur bu mag a mag war kaa dalal tey mu nekk ndanaan kulli fatli waaw def lu nekk ci xar yi nag loolu yëpp bu soobee yàlla dana ko dana ci leeral lu bëree bëri waaw di leen wax ne rek ñu ngi nuyu Diawrin bi nga xamante ne liggéey bi yëpp moom la ñu koy wax Baye Cheikh Mbaye liggéey bi yëpp moom la moom lañ ci àndal di nuyu aussi Moussa Sine Cameraman bi nga xamante ne moom mooy filmé xar yi di def ay modification yu demee noonu quoi di nuyu Alsane Ndiaye grand Alsane Ndiaye moom tam mu nekk éleveur bu mag ci Kaolack bi di nuyu Jabel Seck di nuyu ñoom Moutala Touré di nuyu grand Habib ñoom Modou Gueye ñoom ñëpp waaw bu wëlbatiku di nuyu Omar Sow bi nga xamante ne moom laa bokkal liggéey bi taw moom fii di defal moom émission ak grand éleveur waaw suñu question bi ñuy njëkk a laajte rek mooy kan mooy grand Younous kan mooy grand Younous ak grand Younous moom lu mu def ak élevage jaar-jaaram ci élevage nu mu demee ñu bëgg nag nga wax ci lu bëri waaw nga wax ci lu bëri leeralal ci moom auditeur lu bëri pour ñu gën a mën a xam ne Kaolack fii am na ay champions yu fi nekk te am nañ ay jaar-jaar yu yéeme ci xarit. Waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di fay di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax a di rafetlu initiative bi ngeen def muy élevage sans frontières maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal jàmm ci bergerie Baye Touti Niass man nag maa ngi tudd Younous Ba dëkk Ngane Sayan nekk si sama biir kër ak sama njaboot doon éleveur doon doomu éleveur parce que man dama tudd ci ëtt boo xam ne élevage dama ko fa fekk muy suma papa dama jugg fekk ko mu yor gétt xar fas mu yoroon ko yor nag yor ay béy ma yaru ci ba màgg ci bon gannaaw bu ma yaroo ci loolu ba màgg ci xam ko bëgg ko xar bi ma njëkk jënd ci sama dund maa ngi ko jënd en 1998 maa ngi ko jëndee kawar 20 000F laa ko jëndee xar boobu laa jëkk jënd loo xam ne sama moomalu bopp la te bokkul wax suma alalu pap ma amoon nag yéene bu ma ci yéene woon mooy yar ko ba mu mot xar yàlla may ma soxna ma am taaw reyal ko loolu moo nekk suma njëlbeelu élevage gannaaw bu ma jógee ci loolu yar naa ay xaru tubaabiir xaru réew mi xaru local yi nga xam ne dañ leen tuddee xaru local muy xaru réew mi yar naa leen yar ay tubaabiir bés bu ma njëkkee gis nag laanu keroog moom jour boobu ñu yaakaar na anima yooyu yëpp keroog laa leen jaay ci bool am na benn député ko tuddoon benn paas fale ca Medina Baye ma xaw a fàtt turam xëy na jomb balaa émission bi di jeex sama xel dana ci ñëw keroog jour bu ma njëkkee gis xaru laanu ci benn ingénieur agriculture bu tudd Momadou Niass bu tudd Séga moom laa njëkk gisee laa ko jour bu ma njëkkee gis ci moom laa ko ma ne ko sa xar yi di wax dëgg yàlla suma xar yi bokk na jàmbaar laa woon nag ci xar yi parce que xar yi ma yoroon dama yaakaaroon ne xar fa la yem mais jour bu ma gisee xar yi moom vraiment bëgg ko moom de suma xar yi pa il a dem nag au député de boobu mu ñëw ma ne ko lan mu ne jëndee xar yi yëpp mu ne ma ah lu xel ma ne ko déedéet daal damaa soxla rek di jaay samay xar yi laa jaay xar yu dem ci moom mu jaay ma benn xar mais ma duggaat gën a dugg ci biir élevage bu laadu bi ngeen tuddee tey laadu moderne ma gën ci dugg di xamante ak ay nit xamante naa ku meloon ne pas Ali Cissé yal na ko yàlla yërëm doonoon mag lu baax yiw jullite xamantoon naa ak moom jëloon naa ci moom ay xar pas Ali Cissé moom gannaaw bu ma jógee ci moom dem naa ci pas Madiou Touré yàlla na ko yàlla yërëm mu doonoon mag lu baax moom it bëggu élevage heure boo ñëwee gën a ngeen koy fekk ci biir xar yi pas Madiou Touré moom tamit jëloon naa ci moom xar ñu doonoon ay mag ñoo xam ne élevage bi ñu yor nii tey ñooñu mag ñooñu ñoo ko yoroon dan ci jëflante nag jëflante bu rafet jëflante boo xam ne amul limite wax dëgg yàlla foofu laa commencé sumay xar laa bii tey liggéey bi ma liggéey na ba àgg fii nii maa ngi ciy sant maa ngi sant yàlla bu baax am naa nag ñu ma ci dimbale mais nag li ci ëpp 95% man maa ko defal sama bopp
parce que man maa jóg di demal sama bopp di jënd di indi, mosuma xam benn comme ça ni ñuy defee nii naan kii moo ma coché wala kii moo ma nangam bëriwul woon ci jamono jooju. Parce que élevage bi am léegi élevage ensemble la tudd. Parce que da ngay indi sa xalaat bi, indi sama xalaat ñu tabax gett, kii indi xalaatam, kii indi xalaat ñu tabax gett. Kon gett yi soo gisee tey mo dem ba am harmonie parce que ay xalaat ñoo ko bokk. Ñun nag bu njëkk amutoon loolu. Kon gis naa ne élevage bi muy dox actuellement nii doxu ko woon bu njëkk. Parce que bu njëkk goût rek la woon, bëgg-bëgg rek la woon. Léegi nag dafa pour multiplier nag loolu wax dëgg yàlla bokk na ci sama liggéey. Ba ñu dugg ci seen affaire pédigré yi, affaire sang yooyu. Ci laa nag njëkkee nag dem gànna xam nga laadu bi nag dafa bëri problème. Parce que da ngay jënd laadum kii tamit ne la bii mooy laadu kee ne la kii mooy laadu. Bon tas naa suma gétt 3 fois xaw ma 4 fois ci laa doog a gisante ak ñas. Avant may jënd xarboo ci ñas jaay nañ ma ay laadum normalut. Ma jaay ko alaaji naar mu ngi ci koy rond ngir na bàyyi bii ma oof mu ñëw ma jaay ko xar yi. Ñu ma jëndaat ay xar mu ne ma ñii moom puissant lañ. Ma dem ba si biir man sama bopp ma def observation que ne xar yi nii des na. Xar biñ ma njëkk a jaay na nga xam ne man am naa certitude ne laadu puissant la. Maa ngi ko jëndee woon 350,000 ci Sega te dafa feebar ci buret lañ laa ko teg ba ma koy yóbbu suma kër. Ci jamono boobu ñu nekk en 2001 laa njëkk a jënd laadum 350,000 dafa feebar. Bon li tax ma jënd ko lan la mooy que xar bi carcasse bi mu doon ni ma ko gisee ci carcasse bi mu doon vraiment xam naa ne ku ci waslu ak xëy na yàlla mun na la dimbale. Ma jënd ko à 350,000 du ma fàttee xaalis bi mukk parce que ni ma ko amee woon dafa xaw a métti. Benn liggéey laa liggéeyoon benn chantier pare ñu jox ma benn chèque 200,000 liquidité benn sec ak liquidité foog naa 200,000 la chèque bi ak 150,000 boobu maa ngi def chèque bi son poste def 150,000 son poste. Ma ñëw tonton ñes mu ne ma ah man de aw ma xar buy jaay waaye am naa fi xar boo xam ne nii la yaakaar naa ne dama xaw a tawat fan yii nag mais si nekkee na daal mun nga xaar su tane su ma la ko jaayee moom am nga xaar ma ne ko jarul. Tane ak dee yàlla la ñaata ma koy jaay mu ne ma 350,000 daal soo ko amee di laa la ko jaay. Noonu laa génnee 350,000 yi génne sec bi dox ko ne ko lii sec la lii liquidité la mu ne ma waaw léegi kon da ngay bàyyi ko suba si suba après xale yi nekk ñu jàpp ne leen ñu yóbbu ko parce que tane yaram bi xar yaram bi dafa xawa naqari ma ne ko am bu rek mu ne ma waaw ma ne ko jàppale na ñu jël bu rek teg ci xar bi ma pousse ko këram ak sama kër papa sulewul boobu maa ngi sama kër papa amagu ma kër. Ma jël xar bi teg ko ci bu rek pousse ko yóbbu suma kër ci guddi gi ba ma yegg see suma aawa bi dama yow moom foo gàddoo lii ci guddi gi ma ne ko lii dañ ma koo jaay mu ne ma lii xaw ma doo ko jëndee waaye waru cher ma ne ko tii kay daanaka mayal parce que ñeme ma wax ni ma ko jëndee ma dugal xar bi moom ma jàppale ma suma soxna Fat Diop maa ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm nag parce que jàppale na ma suma élevage bu baax a baax. Noonu ñuy jël xar bi dugal ci biir xar boobu noonu fi mu tëdd lu muy def fa la koy def. ma xar bi ba moment bi xar bi di war a wàccee ma am benn chantier Belinga ay salle de classe mu doon wàccee ba ma demee 2 jours après rek sama soxna boo ma téléphone ne ma xar bi di jur na ma ne ko du jur ne ma ay seet ma boo sama patron baara seet bii di doomu laa gis di seet ma ne ko gën bu baax moom it boo taal sama patron moom nga jël noonu ay chantier ma ne ko man damay ñëw si kaw loolu suba parce que damaa am xar dama am doom mu ne ma xar bu am doom tax ñu jógee Belinga la bàyyi sama chantier foofu. Xar bi dafa néew doole te dafa feebar benn ngeen may ma dem seet ko ba mu dal sama xel ma ñib si waat munu leen ko ma bàyyi ci idée bi damay dem pour toppatoo yi xar affaire bi nag xam na leen jaaxal. Bon ba yàlla defee ma ñëw jël xar bi xool ko mu jur ay seex sama jabar dafa ba benn doom la nekkte ba jubbe boo taa téléphone fixe yi moo am nekkte xam na juraat na rusaat na dem ñaan mais bi ñu doon uyoo téléphone boobu téléphone fixe moo amoon ci jamono joobu portable yi bëree bu ñu léegi ba ma ñëwee fekk ñaari doom yi ma ne waaw yow xar bi dama amul benn doom la
ñu ma ñaari doon la nekk buñ coupé rek nekk laa ñu fekk am benn doom ñu fay am nag parce que xar bunu jur benn doomam doogaay 10 minutes après wala 15 minutes génn waat beneen doom bi. Am na ñoo xam ne dañuy jurandoo ñaar yëpp ci saasi maroonoo ko ñaar yëpp loolu dafa yàgg. Léegi ba loolu demee ma ñëw gis doom yi niñ mel booba temps amoon na fi benn race marocain bu fi état indi woon mu tudd les race safif papa yi mboto yooyu noonu race saf bi la woon. Ci saasi noonu laay jël benn mbokk bu jigéen bi may ko sama jabar jël benn mbokk bu góor bi may ko sama benn xarit bu tudd xaate fay ma ne leen nag ay mbote lañ bugguma seen yaay nàppal parce que comme yaay bi dafa néew doole bugguma sax mu nekk day produire lekk yooyu parce que carcas bi laa soxla ñoom kenn ku ci nekk ma dañ jënd la potuméo yu mistre yooyu jox la nga jël mbot nag di toppatoo xar bi nag di toppatoo xar bi ba ñu xar bi jógee nag taxaw ma xar bi ma xar bi ma xar bi ba yàlla def nag mu dem ba normal nag jàpp form laa ko doog yóbbu nag ci seeda mu tëblu mu tëbu ba mu tëboo taawloo benn doomu jigéen doomu bu jigéen boobu mu taawloo pour wan leen coono ak bànde fu nekk lay jógee doomu bu jigéen boobu mu taawloo ak xaru seega boobu ba ma jëndee sama kër gi dina def ñaari néeg dem ba jaboot commencé jaboot sama kër papa xar yooyu laay jaay ñëw kuule ci sama kër ci suuf kuule ci terrasse bi def ci devanture bi yeggali yenn affaire yi tabax ci waañ toog ci sama biir kër xar boobu noonu ma fekk ko du feebar xar boobu laa jaay moom doomam laa jaay ak ay doomam parce que xar bi dafa jur doom boobu rek daanaka presque daanu ndax feebar bi daf ko sonaloo dafa jur la daanu doom boobu nag ba nag nàmpala ak juron moom moo dem ba màgg jur ay doom ñaari xar ma boole leen jaay moom laa njëkk kuulee sama kër suuf tox si fi kon coono bu ma ci daj mu nuyu coono barke la diaama la yaa ngi dégg kon daal en gros mon mot sama élevage foofu la jaar ba ak si bi bëgg di bàyyi kuti ñas nag lan moo ko waral mooy man dama doon taalibe bàyyi doon taalibe bàyyi kuti sama sëriñ demoon ba xam ci man bëgg xar ba su ma yónnee woon sax su ma yéexee ak si sax mu ne ma wóor na ma ne xar yi ñoo la tàggal ma ne ko waaw dëgg la si wax dëgg yàlla xar yi ñoo ma tàggal ba mu dem ba comprendre loolu ci man man na comprendre ba mu comprendre ba ma comprendre moom te doon suma sëriñ xam ne man lii sama bëgg-bëgg la suma natt la ba fu ma yónni sax su ma yéexee ñoo ma comprendre parce que xam ne xar moo ko waral moo tax mu duppee ko nag tuddee ko bergerie bi gannaaw boo ko tuddee sama taal mu tuddee ko bergerie bi boobu bergerie bi mu nekkoon ci suuf yaakaar naa ñoom avion ba ñu yaak xam nañ ko ci suuf laa ngi tëdd bergerie bi dem ba mu yàgg comme tabax bergerie yi mu yii tamit man dafa doon suma liggéey te dama koy liggéeyal ay nit ci laa nag wëlbatikoo di ànd ak xar xar di jàppalante man may jàppalante xar ba tabax ci suma kër yor ci suma njaboot di ci am di ci tedd di ci dimbalante di ci def lu nekk xar moom vraiment defal na ma lu nekk te li gën a yéeme mooy xar saa yu soxla taxawee sama diggante ak suma njaboot xar dana taxaw faj saa yu soxla taxawee sama diggante ak samay mbokk li ci gën a bëri xar dana taxaw faj parce que am na benn anecdote am naa benn doom bu góor bu tudd Baaxe maman bi ko yaayam ëmbee dama am xaalis bu ma dencoon xam nga comme ni jamono ji rek sa soxna sa ëmbee nga denc la pour suuf yeeg yooyu léegi nekk ki ma dénk xaalis bi daf ci am soxla moom it am fu mu ko def ah ba soxna si yeewee ko ma yëgle sama njéeg yooyu dem laaj xaalis bi ah mu ne ma xaalis bi de dama am fu ma ko defoon mais jomb balaa bés bi di ñëw ba bés bi des 2-3 jours gisuma dara fekk amoon naa benn jeune man lu tuddoon borom dëkk xam bu doy waar mu ngi bokkul ci ligne bu doy waar sax xar boobu fekk am na ko ma ci toppoon sona na lool borom dëkk moomu ma oo waay di na ko waa yow xar bi nga doon bëgg sama kër ba léegi yaa ngi koy bëgg mu ne ma tey ji laa ko gën a bëgg ma ne ko loo ci man mu ne ma déet man nag ba ma bëggee man maa waxoon sama prix comme yow yaay jaay yow yaay wax prix ma ne ko 800 mille yi ma feyoon est ce que yaa ngi koy mën ba léegi ci jamono boobu mu ne ma 800 mille yi tey laa ko gën a mën ma ne ko kon yónneel xaalis bi mu ne ma déet man nag maa ngi kaf si su may ñëw ci ngénte bi danaa la ko ñu ma ne ko déedéet xaar bi dama ko soxla tey boobu maa ngi nuyu suma benn xarit Omar Seyd Sarr sama xarit la suma waay la moom it keroog jour boobu maa ngi moom ñoo ànd ma louer taxi
ñu ànd ba dalal ma ba ko fa dem jëli xaalis bi fekkaat ko dalal jënd ci nag jënd ci xar ngénte jëm ay bi des. Kon xar yàgg na ma dimbale man it yàgg naa dimbalante ak xar vraiment yooyu ay kii yu ma marqué la. Bañ duggee nag ci affaire nag pilgrim yi ngeen def nii ak lii ngeen yooyu jógaat naa fi dem du gàtt liggéey boobu jëli naa fi ay sëtu góor gi jëli naa fi sëtu sasilon jëli naa fi doomu kaiser non sëtu kaiser jëli naa ko fi aussi ak yeneen deret yu baree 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 yoo xam ne xew na parce que élevage moom lu gis ne mun na la yokk rek da nga koy dëmbu lu gis ne mun na la jëmee ci kanam rek da nga koy dëmbu. Kon nag fii laay yemagum ci seen question bi nga xam ne moom ngeen ko ubbee ma doon na question boo xam ne dafa lamb ay question yu baree baree bare soo gisee ni ko développé ni lu gis dafay am dafay nit ñi dañ ciy gën a doonante ay professionnel parce que tey mënoon nga di ma laaj ay question benn ñaar ñett mais da nga jël benn question mu doon question bu ramassé nga xam ne nit ki di nga ko mën a may mu développé lu baree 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 bare ba ñu koy déglu mun a xam histoire bi fu mu jógee ba fu mu yem te doo am ay dagg-dagg. Lii nag kon nag wax dëgg yàlla lu rafet la mu doon xalaat bu rafet rafet ma leen di gërëmaat bu baax a baax di leen dégluwaat ci yeneen question yi jërë ngeen jëf. macha allah tey jii di nga koy wax pour dégg xam ne xar defal na lu ne te aussi yow xar amal la lu njukkal parce que yitte bu nekk bàyyi nga ko ndax xar loolu ku fa dégg xam ne yow grand éleveur nga éleveur dëgg ni yow lay nekk éleveur dëgg du nekk ci xar yi ndax xaalis kese waaye da nga koy dañ ciy nekk ndax amul booy am ci ñoom tey jii ñi dégg nga wax fi ne am nga ay sang yoo xamante ne ci nga commencé liggéey nga wax fi kaiser moom koo xam ne doomu Bachir la Bachir di doomu Jeyna loolu yëpp Seydina Omar la si père dana ñëw dawal ci nga ñëw wëlbatiku wax fi Sachilon koo xam ne doomu Massoud la nga yore sëtu Sachilon Massoud moom nekk sa ci Taizen li loolu yëpp daal maa ngi jox sama mbokk mi Omar Sow aussi di Habib Niass mu ñëw dawal laaj ay question xam naa nag du la may dara dana laaj ay questions yu métti parce que waxoon na ko. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di nuyu suñu mbokk internet yëpp di waxal nuyu ki nga xam ne c' est projet bi tey ci le jeune bu mag mooy waa Agro bu Kaolack ak waa association Ramsey nga xam ne ñu ci ay jégoo tuddee ko yi nga xam ne moo di Sénégal kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey ñu ñëw ci bergerie bu mag fekk fi champion bu mag bu nekk kàngam ci élevage Sénégal rawatina élevage Kaolack bi leen muy famille bergerie Baye Kouminès ñu daal Zaire bu grand Younous Ba nga xam ne suñu grand la ci élevage suñu grand wu suñu grand la bu ma waxee loolu nag mooy moom mooy grand wu Elage Abdoul Ndiaye mooy sama grand kon loolu lu yàgg la lu tey ñu ñëw fi tey fekk ko ci bergerie Baye Kouminès mu dippee ko koo xam ne ku ne xam na ko ci diine ji muy Cheikh Baye Kouminès macha allah wax na kóllare bi nga xam ne moom la seqoon ak moom ba tuddee ko li nga xam ne bi moo di bergerie bi tey ñu fekk ko fi moom grand Younous Ba fekk ko fi mu nekk ak njabootam macha allah ay soxnaam ak i doomam tey grand Younous ñu gis ne tey élevage bi ñu bëri dañ koy def di bergerie bi du nekk seen kër tey ñu ñëw fekk grand Younous Ba mu def li nga xam ne moo di bergerie def ko ci biir këram di dund élevage bi ak njabootam maanaam di wane moom dafa ñëw judd fekk bàyyam nekk ci élevage tey muy jox exemple ay njabootam exemple ci élevage ba tax tey mu bàyyi bergerie bi tey fii ci këram tey grand Younous Ba ñu am ay question yoo xam ne dinañ ko laaj suñu grand la tey grand Younous ñu ñëw tey élevage bi dañuy wax ne sang wala ñuy wax ne cocktail xaru cocktail tey te ñëw tey ñu ñëw gis fi xar yoo xam ne ku leen gis macha allah li nga wax li nga débuté sa élevage ba fi nga egsi tey xar yi nga xam ne gis nañ ko tey dafa bokk ci li nga xam ne moo di élevage maanaam dafa bokk ci pedigree yu baax tey suñ doon lim tey sujet yi fekk nañ fi doomu Elias fekk fi ñaari doomu Elias sax laay wax tey grand Younous Ba buñ ko doon laaj dañ naan ko suñ premier question pourquoi tey ñu fekk fi doomu Elias bu góor fekk fi doomu Elias bu jigéen
grand Yunus Ba lan la mébét ci lool non manam lan la bëgg ci lool buñu génné ci loolu fekk nañ fi doomu All Black All Black ku ne xam na ne xaru jamono ji la ñu fekk fi tamit doomu challenger manam tay da ngay gis ne grand Yunus Ba dugg na ci li nga xam ne moo di ci élevage and ci ak popularité tay daf ko commencé di ramper ba yëg tay ñu gis ne ñu remarqué ñaar yoon ne grand Yunus Ba dugg na bergerie BDK manam bergerie des deux Khalim tay ñu fekk fi doomu challenger BDK la nekk galactique mooy bayam fekk fi doomu ki nga xam ne moo di All Black ki nga xam ne moom bergerie BDK la bokk tay ñu bëggoon a laaj grand Yunus Ba lan ban relation la am ak bergerie BDK nga xam ne seen champion di galactique jëloon na fi li nga xam ne moo di salagal di concours bu mag boobu concours bu rëy boobu fekk fi tamit surtout Assane Deux nga xool xar bi dama ko xool sànq rek ma ne kii ku ko laajtewul sax boo xoolee boo xamee xar di nga xam ne kii ci jëy naa la boobu fekk fi surtout Sassilon tay fekk fi daal ay xar yoo xam ne tay buñ doon lim tay benn ba ñaar buñ fi jógee wala buñ nekkoon di lim sujet yi fi nekk tay tay ñu fekk ko mu samp benn maal muy kan Jamaa Noir ku ne xam ko ci élevage muy Kaolack muy Dakar wala fépp Jamaa Noir tay nekk doomu Fadjara Fadjara di doomu Dié Dié di doomu Boy Séré tay ñu fekkaat fi beneen yoon sans Boy Séré kon mën nañu wax ne tay grand Yunus lépp lu élevage di ëmb rek moom tay dañ ko fekk jiital fekk nañ fi surtout Assane Deux fekk fi doomu challenger fekk fi doomu All Black fekk fi surtout Boy Séré tay grand Yunus ñu bëggoon nga dikkal ñu tay ci lan moo waral nga sélectionné sujet yooyu ak sujet yooyu yan bëgg-bëgg nga ci am ak lan moo waral nga sélectionné sujet yooyu pour développer sa élevage parce que xam nañ ne saa yi fi boole tey ku bëggul sa élevage dem rek doo fi boole parce que dañuy wax ne xaru jamono ji tey xaru jamono ji lañuy wax lan mooy xaru jamono ji njool gudd rëy xaru jamono ji lan mooy xaru jamono ji ñu ne boobu bi dafa war a rëy tam courbé LCS bi sànni loss bi gudd maanaam hauteur bi jóg ca kaw tey grand Yunus lañu doon laaj question yooyu daal lañ ko indi loon tey pour mu tontu ñu ci ñu bu ko defee ñu door a continuer li nga xam ne moo di émission bi. Jërëjëf Omar man lay nuyuwaat di la ziar di rafetlu yow question yi ma posé muy ci wàll félicité bi nga xam ne yow moom nga yor ci sànni man nag ba ma déparé ci sànni ñu defee naa ci côté Bayla nag ci mu kebe la woon parce que am na benn éleveur bu mag bu def kaw la bu doon jage jaay moom di tëggal ci am sax benn peru xam muy yaayu Bayla ak papay Bayla moom moo ko indi kaw la xamu kan moo ko joxoon ba mu ñëwee kon naa xar yooyu di docteur Xaar Diouf la mujj docteur Xaar Diouf moomu moo duddule Bayla ci xar yooyu ma dem jël benn doomu Bayla di jigée ci tonton Madi Kama tonton Madi Kama la yaa ngi ko yàlla yërëm di yéexee ñu di doon a ëllëgoo bu baax kon côté Bayla bi ci côté Ibou Kébé laa njëkk a dugg ci côté Pédigré bi ba ma liggéeyee ak xar boobu ba mu yàgg bitey gendarme muy Mohamed Bitey muy bitey gendarme moomu moo fi njëkk a dugal sëb Sassilon ci laa demee tamit gis na xar boobu wet bi dugg na macha allah te kees gi rëy na ma dem jël te tonton Bitey moomu moom it benn famille indi ko suma kër boobu la fi saawu Sassilon bi dugg ba mu li continué nag liggéey ak loolu ba moodu ñaan borom ferme daara mi nam moomu dugg ci biir mu dëgg ma dem jël ci moom benn jeune mal bu tuddoon Algor liggéey nag ak Algor moomu vraiment liggéey bu yaatu nag liggéey bu yàgg xam naa éleveur yi ma njëkk xam lépp gën a bëri mal boobu lañ ma xam muy Algor Algor nag jënd woon ci Diallo Lamine Diop muy borom ferme Maktoum moo indi la woon ci Diallo koo moo di ñaan ko muy def mal boobu mu liggéey di liggéey bu yaatoo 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 tey nag ma samp mal bu tudd Jamaa Noir Jamaa Noir di doomu Fadjara Fadjara di doomu Dié ak Lamine Lamine doon doom Maktoum kon suñ ne Maktoum rek Boy Séré doy na doy na tamit liggéey mu jël Jamaa moomu samp ko parce que Jamaa nag yàlla dafa def ma am flair ci moom parce que dafa am histoire bu ndaw boo xam ne daf ci am ci sama diggante ak Jamaa parce que Fadjara dama ko gis mu doon famille bu yéeme bu doy waar Lamine Diop indi fii Elias dénk ma ko mu nekk kër ma ko fay xoolam
ma xool Fat Diarra, xool Elias, ni ñii ñaar ku leen boole dana war a mën a jóg Daana. Ci laa demee nag jël Fat Diarra ci Modou Niang yóbbu ko kër Lamine Diouf mu tëbu ci. Ba mu tëboo ba confirmé ba may dem foire Adam ci garab bu mujj am biir kër Rebine naa yóbbaale Fat Diarra ba mu yegg ma doog ko foofu ba mettre ci biir foire bi doog man def sama exposition allé woo maa ngi exposé woon Renaissance donc macha allah. Bu fatigué ak boobu moom laa ko ak beneen doom Bachir laa exposé woon ci foire boobu noonu. Jama juddu exactement mel comme ni ma foogee woon na noonu suñ ko boolentee dana juddoo noonu judd noonu mel noonu jour bu juddoo rek ci bés boobu ci rek yaakaar naa ne fay naa ci Modou Niang 1 million jour bu juddoo noonu benn jouru dimanche ba mu ñëwee mu ne ma sa njaatige la fi jaar Lamine Diouf maa ngi koy nuyu passage ma njaatige la suma xarit la ku baax. Def ci élevage Sénégal lu yaatu nag sama élevage moderne bi jàpp na ci lu baax def na ci lu bëri bëri mu jaar fa ne ko mbote bi de rafet na soo ma ko mënoon jaay ma ne ko mbote bi nag comme ni moo ko indiwoon si sa moto bàyyi ba mu gën a dëgër ñu xool comme demee rek ma dem fa ma nit xoole ko ñëw fekk mu jur ma ne ko mbote bi defay naa ci aluminium mu ne dem maa compuloo ñëw ak sa njaati gi ma ne ko wallaay di compuloo jamaa moomu ci laa ko topp topp ko bu ni yàlla defee moom nag moom it mu doon ku baax muy Modou Niang gore ba jamaa juddoo mel nii mu ne ma nag ñu tëbee fenn fudu sa kër lay njëkk a tëbee tey soo leen ñëwee fekk leen fi ay fomelam yu njëkk a jur parce que daf fi njëkk a jaar daf fi tuur ba mu defee tuur xar yi ñu nangu ko ci samay loxo parce que nit élevage tamit partage la léeg-léeg nit ñoom laaj la lu mu munta joxe mais nit ka la kay laaj mënoo ko ñàkk jox nga jox ko mu demaat tëbluwaat ci am ci ay famille famille yooyu noonu ñoo indi jamaa jar ba mu soxlaa jamaa famille yooyu laa ci def Modou Niang nangu ko loolu gannaaw biñ ko ci fayee xaal bu bari parce que amu kan waxaale woon na ko ba jël ko ba yóbbu ko ba yàlla daf mu jut sotti mu ñëwaat booba nag sama wërsëg la ci laa jëlee ay doomam waxtaan ci ak Modou ñu def essence boobu moom moo ko indi fii rek ma am ci yaakaar bu yaatu ak vision bu gudd gudd parce que élevage bi gis naa façon doom yi muy def ci côté femelle ci côté mâle am na lu ma intéressé ci moom loolu laay liggéey ci moom li ma intéressé wut ci moom aussi ma dem utu ko ci leneen loolu la waral ma dugal yeneen dérèg ak yeneen dérèg ak yeneen dérèg mu doon laaj boo xam ne nii bu loolu laa toppam ci seen question boobu pour gën a gagné ci ça. Mal bi ki mooy Jamaa Noir. Jamaa Noir di doomu Elias ak Fat Diarra. Fat Diarra di doomu Dieng. Dieng doomu Boy Sérène. Bon mu nekk champion bu rafet macha allah ñu ciy ñaan yàlla dundal ko barkal voilà kii femelle bi nii femelle bi kii doomu paate la kii doomu paate la paate doon champion paate bu Mbaye Sène doon champion bu mag moom moo ko jur ak beauté noire doomu César doomu kii la doomu César la bon femelle bi sëtu Sibiru la dafa jógee ba Bindiona ñëw tëbu si kii sëtu ascendeur la doomu ascendeur bu jigéen lañ jël boole ko ak métro bu tonton Ndiaga Ndiaye moo jur femelle bi muy Fatou kii moom moo tudd Michel kii moo tudd Mami Sow voilà kii nag mooy seen géniteur di Jamaa Noir moo leen accouplé actuellement nii voilà kii nag mooy Maada mu doon xar bu ma bëgg doon azawat doon xar boo xam ne daf ma neex trop mu doon façon xar bu ma mos a bëgg ci sama carrière élevage ma commandé woon ko am benn jigéen bu nekk Kaolack madame Thiam moom moo ma ko jox Maada kii mooy Natacha kii ni daanaka ñi samp gént gi ci la bokk parce que ay maamam yëpp fi lañ nekkoon kii mooy Natacha di doomu Farmata ak Elias kii ak Jamaa ñoo bokk ñoo bokk benn papa waaw kii ak Jamaa ñoo bokk benn papa voilà kii mooy Roqiya Roqiya jógee bergerie daal mi ndam ci Modou Niang kii moom it mu doon femelle boo xam ne femelle bi daanaka li mu jur gétt Modou yëpp ay champion lañ moo juróon Yunus bu nekkoon ci Matar Soxna bu Jurbel doon champion mag doon doomu Chérif Chérif sëtu Taizane la Chérif moom mu ngi nekkoon ci Lamine Diouf
voilà qui donne momit fat job parce que ñaari fat job ngeen fi dégg ay cheikh lañ voilà bi moy cheikh lo benen fat job bi fele di doomu setu asam 2 ak doomu metro di doomu bas di doomu alim badara di doomu alhamdou mounia maris voilà mom mo du cheikh yi voilà ñu ay doomu jamaale bon yeneen yi ñi fofu waaw grand yunus tay di ñew ci beuzeri bi def lo xamantene mën na elewo du ko gi sa laccew tay di ki ko xol xamne azawad la da ko xol xamne amna loss bu sané ku nekk ci mo amna ss boutique bi dana ci mom tay di liggey bi ni lu waral nga jënd famel bi bëgg ci liggey ta gaay liggey ko ko rek ndax yow da nga bëgg maîtriser pour andi leneen lo xamantene day bes ci élevage bi wala nu ko démé non lo ci bëgg waaw ki moy mala xam nga élevage amélioré la mu doon race bo xamné mën nga ko jël dugal ko ci yenen race ma bëgg ko djubluuma ci lenn lu dul xol lan la ci mëna am ak suma mal parce que c'est sans frein bu ki am ak sans frein bi ki am la bëgg xol lan la ci am lool rek moma ci dugal mais du lenn lo xamné ni vraiment luma ci sét la mais dal sans frein bi nu mel ni ak sans frein ki dal la bëgg xol suñu biré lu muy mel expérience dans la vie voilà ñaar ni ay teung jamaa ki mu tuddu dibbu ndaw man nak sama jëf sa yéne na ci tek bi sama xar la ki tamit mu ngi tuddu amitié momit demb la fa stress doomu jamaa la yaay mu ngi fele dafa mu ngi nek keur mohamed lamine silla amitié la tuddu mohamed lamine silla mu doon éleveur bu mag sublu won ci jamaa jiddu la ci teung bi ba dem keureum gis ko mako da ngay baye mu yobbu ko suma keur ki nak suko galactique la parce que mami saw doomu challenger lañ jël tek ko doomu galactique direct mom mo tawlo teungi bi ñom ñi ngi dogo fer ah alsa coordonnée ñu dem agni bon comme dañ sét ki ni doomu all black la mu ngi tuddu commandant mo tawlo cheikh yi ak doomu feus ak deuxième dame mu doon xar bo xamne vraiment actuellement kep ko wax all black ci élevage du sénégal xam nga ne am na lu ci mëna yok muy ossature doole té doole dañ ko soxla fimne ci élevage bi ma dama recruter ko mu ngi joggé ndar ñew mo tax ma tuddé ko commandant mom mo tawlo cheikh yi nak bon bu goor ak bu jigen la wala ki tuddu aïcha ki mu doon vraiment ndanam momit champion la mom la len doon présenter non wa li wax na rek contane nañ te aussi rëccu ñu ko ñëwé ba fi ñëwé gis nañ ci ay champion yu yéme ñeu gis ci ay xar yu yéme wax dëgg fa yalla contane nañ parce que li suñu ligé bi xari lañuy woné te grand yunus yombalal nañ bu baax baax pour ñu woné ay xaram waaw amul benn yoon bu ñu gant ñëw nañ fi film xar yi wax dëgg fa yalla mu gané lañu aussi ñeu fekk fi ay éleveur wax dëgg fa yalla xamanté bi gëna yokku di wax sama gaay rek mbokk internet yi la base sans frontière ba benen yoon ci yeneen berger yi ak ci yeneen éleveur ak ci yeneen xar ba benen yoon inshallah.